Youssou Ndour lañ koy woowee nekk waykat fii ci Sénégal waaye nekk waykat international moom Youssou Ndour nekk ki nga xamante ne bii moom moo di PDG bi nga xamante ne moom moo di TFM moom Youssou Madjiguène Ndour ñu xam ko ci li nga xamante ne moom moo di artiste international moom Youssou Ndour nag gannaaw bi nga xamante ne bii moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Faye jëlee ay dogal ci wàllum suuf yi nga xamante ne bii ñi ngi koy séddoo fii ci Sénégal te xamuñu yan anam moo tax moom mi nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu demee fële ca Thiès lijjanti fa ay suuf yi nga xamante ne bii dañu ko jëloon ci ay anam yoo xamante ne bii ay anam naka su dul noonu la ginnaaw loolu ki nga xamante ne bii moom moo di Pape Sané di journaliste jox nañu ay information ci que ne fële ca kër Moussé moom mi nga xamante ni moom moo di Youssou Madjiguène Ndour am na fa lu tolloog 5 hectares ca suuf la yoo xamante ne bii xamaguñu suuf ba suuf bi nu mu demee en tout cas daal lu ci mënti am ay renseignement dinañ leen ko indil ba mu leer nañ waaye daal dinañ xamal ne leen ki nga xamante ne moom moo di Pape Sané moo ñu ko xamal ca Facebook am moo ko jox ñi nga xamante ni moom moo ñu jox li nga xam moom moo di information bi ne daal ki nga xamante ne Youssou Ndour moom mooy Youssou Ndour Kër Moussa am na fa lu tolloog 5 hectares yoo xamante ni bii daal danañ ko càmbar xool 5 hectares yi fa mu jógee mbokki internet yi ak yeneen kilifa yoo xamante ni bii am nañ fa ay li nga xamante ni moom moo di ay hectares dinañ ci ñëw benn par benn naka ki nga xamante ne moom moo di suñu naataango bi di Pape Sané waxee ca page Facebook am bi mbokki internet yi lu ci mënti am daal dinañ leen indi renseignement yi ba mu mat sëkk fi rek lay xewee sur Setsima TV jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfal mbokki internet yi